asalaamualeykum mbokk yeeg xarit yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam. lu jege weeru yàlla mi ngi nii kenn gisatuma ci télévision yi ak ci rajo yi même sama chaîne YouTube bi nga xam ne mi ngi tudd amul layam layami info kenn gisatul ma def fa benn émission ci diiru weer ndaxte dafa am liggéey bu ñu sumb bu am solo pour sunu syndicat ñu nekk ci ab yaatal ba tax amatuñu jot loolu rek moo ñu téye ba mënatuñoo def benn sortie médiatique naam lu bare xew na ci réew mi loo xam ne amoon nañ ci sunu gis-gis bëggoon cee wax sunu xalaat waaye temps mayewu ko woon loolu rek moo nu tënkoon ñu ngi ci te loolu mu tënk sax ba léegi bàyyeeguñu ndax ñoo ngi ci liggéey bi ñoo ngi ciy jégglu nag sénégalais yëpp di leen wax ne du lenn lu dul loolu waaye incha allah bu liggéey bi jeexee rek dinañ dellusiwaat àndaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy xew ci réew mi di ci wax sunu xalaat teg ko ci dëgg rek ak bëgg réew mi baax ndaxte Sénégal mënuñu koo xar ñaar ñun ñëpp ñoo ko bokk kon képp koo xam ne da ngaa gis ni am na luy xew ci réew mi di raam jëm ci ñag bi nara yàq réew mi soo taxawee seetaan ba réew mi yegg ca ba musiba am ci réew mi bu ëllëgee da nga ci am responsabilité boo xam ni rëccu dina ci fekk ndaxte bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul loolu rek moo tax saa su ne ngeen ñuy dégg ñuy wax sunu xalaat ci réew mi duñ ci andi benn parparloo waaye rek teg ko ci dëgg ndax réew mi jàmm mën fee am fan yi nag ay jafe-jafe yu bari gis nañ ko ci réew mi yoo xam ni àdduwuñ ci ndaxte réew moo xam ne buñ demee ba sénégalais yi amatuñ benn sécurité nga xam ne da ngay nekkub sénégalais génn sa kër war a dem nappi wala nga dem defi sport wala def leneen loo xam ne moo la ñor boo koy defi ngay tiit yow mi koy defi wala say waa kër di tiit wala say jegeñaale di tiit te loolu musta am ci réew mi kon su fi amee ñun ñëpp war nañoo taxaw nag ku ci nekk nga àddu ci nga wax ci pour que loolu ñu mën ci andi ay saafara ndaxte nag réew mi buñ demee ba nguur mën a jaral ñuy àgg foo xam ni wax dëgg yàlla kenn mësu ko fee def ci Sénégal depuis 1960 au moins wax dëgg yàlla nag jël kàddu jot na wax jot na ngir ñu tegaat mbir mi ci yoon ñu tegaat mbir mi ci dëgg bu ko defee caaxaan yii nga xam ne ci lañ dugal réew mi ak xoqatalaate bii nga xam ne ci lañ dugal réew mi ak jaay doole bii nga xam ne ci la réew mi nekk ci nguurug président Macky Sall gii ñu man cee taxaw ba mu dakk ndaxte nag réew mi dénk ñu ko fi kenn pour mu ñuy jaay doole réew booy dagaan baatu askanu Sénégal di leen neexal di lewetali bët fu ne nga dugg fa ku ne nga seeti ko ba réew mi ñu jox la ko jébbal la ko ngir nga teg ko ci yoon yiir sénégalais yëpp teg ko ci yoon ku ci nekk liy sa ak sa yelleef ñu jox la ko loolu ñu amoon yaakaar bu rëy ci nguuru président Macky Sall gii mu taxaw tey bëgg ñoo yegg fu ne yàlla yeggul di ñu xoqatal di ñu tiital ñuy toog ba ci yàgg ñu naan ay nit dem nañ doon dox seeni yitte kenn xamul fu ñu nekk tubaab di ko wax ñu disparaître toog ba ci yàgg ñu rey nit koo xam ne dañ koo patamee daal di koy gaaw suul kenn du xam lu ko rey loolu lépp di ay xeeti tiital nit ñi ak jaay doole nit ñi ak fitnaal nit ñi am ñoo xam dañuy dem kenn du xam fu ñu nekkati seeni mbokk duñu xam fu ñu nekk te kenn du ci def benn jéego wala ñu leeral lenn ci loolu ak ku xam sunu police ak sunu gendarmerie bii ne nu xarañe ñuy xalaat naan nit mën nañ ko fee rey te kenn xamul ku ko rey ban jébbal ko boroomam te kenn defu ci benn autopsie wala ñu ni nit ki kat daa disparaître kenn gisatu ko te kenn mënta wax fan la nekk ku xam Sénégal ak ni sunu police
ak sunu gendarmerie tëdde ak seen xarañte di nga xam ni loolu mënta nekk. kon nag réew mi li fi nekk wax ci jot na, waxante dëgg jot na. loolu moo tax ñu yëkkati sunu kàddu di wax ni ñii nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi te président Macky Sall yow yaay ki nga xam moom lañ dénk réew mi nga fal ñoo ñii ànd ak yow yore réew mi war a yor kaaraange réew mi ak ñiy dox ci réew mi ak seen alal ak seen lépp. yow lii di xew ci réew mi waroo seetaan ba mu jëpp sa bi mu réer. kon président Macky Sall képp ku lay wax dëgg nan la réew mi lii fi xew mosu fee xew mosu ñoo am président bu ñuy def nii mosu ñoo am président bu ñuy jaayee doole nii. yokk limu policier yi yokk limu gendarme yi yokk arme yi yokk lacrymogène yi di jaay doole boo xam ne musta am Sénégal. di dem sax bay signé ab marché armement boo xam si def nga ci lu mat 45 milliards yu teg 300 millions yoo xam ne ñëpp xam nañu jaarul yoon. marché boo xam ne kan ko siqal ñëpp xam nañu ab trian la moom xima boobu nga xam ne moom la ñuy wax Petit Boubé ca Niger nga xam ne réew yu bëri ñu ngi koy traqué parce que nee nañ ab luubalkat la ab tappalekat la ab gerkat la koo xam day wër ci réew mi réewi Afrique yi ñu koy jox xaalis boo xam ne xaalis bu ñuy luubal la loo xam ne dara du ca leer mu yëngatu ci ay armes ñuy dem di séq ak moom loo xam ne tey ji àdduna bi yëpp ñu ngi koy ñaawlu ñun Sénégalais it ñu koy ñaawlu te ba léegi dégguñu sax président de la République moom Macky Sall mu àddu ci muy loo xam ne lu ñaaw la moom président Macky Sall moomu taxaw léegi mel ni Sénégal dafa nekk ci guerre mbedd moo taxaw gis fa ab char bu def ay policier wala bu def ay gendarme yooyu yëpp muy xeeti tiital ak di waajal loo xam ne wóor na ko ni su ko yëkkatee fitna dina yeewu ci réew mi te jara wër te jaral ku bëgg réew mi fitna am fi ba tax sax am ñu taxaw ne jàmm gën 3e mandat ñëpp taxaw di wax kilifa yu bari wax ak yow ci suuf naam ñi ngi sàkku ñu fesal ko ca kaw ndaxte ñëpp xam nañ ni ñun suñu réew ñun suñuy kilifa diine dañ fee am solo ñun suñuy kilifa diine considéré wuñ leen comme ay citoyens ordinaires dañ leen a considéré ko xam ñoo xam ni bu jafe-jafe amee ñu dem seeti leen bu ñu tiitee dem seeti leen ñoo ñuy teg ci yoonu siraatal mustaqim ñoom ñoo ñuy teete ci sunu diine kon ñooñu teg nañ leen fu kawe réew mi nag mi ngi ci guuta ndaxte lii président Macky Sall di jaay doole ci réew mi ba fa muy mujj musiba la nar a jur ci réew mi kon nag man naam jàpp naa lool waaye lu ma jàpp bu réew mi àggee fii mënuma bañ a yëkkati sama kàddu ngir wax ak sénégalais yi wax ak ñi nga xam ñoom laa séqal réew mi wax leen sama xalaat ci nii réew mi di doxe wax leen sama tiitaange gi ma am ci réew mi ndaxte réew mi lii fi am dafa jéggi dayoo ku waxul nag bu ëllëgee di nga am rëccu boo xam ne moom ngay dundaale parce que bu ñu toogee seetaan ba musiba am ci réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ci loru kon nag bu wax jotee fokk ñu wax lii rek moo tax tey naam xat na lool ñoo ngi jàpp lool nekk ci yitte yu amaamam solo waaye nag comme ñun luñ mën a yëngutoot réew mi mënu ko ëppal importance loolu moo tax ñuy yëkkati sunu kàddu pour andi suñuy xalaat ci li nga xam ne moo fi am ci fan yi te jotuñ cee àddu li may njëkk a wax nag mooy fan yii dama gis ci assemblée nationale loo xam ne am na ay jàngat yu ma ci am jàngat yi ma ci am mooy moom président Macky Sall ak nguuram ginnaaw bi sénégalais yi voté ni nu voté jël limu député bu musta am Sénégal ñu dénk ko opposition bi bu élection ya jaaroon sax opposition bi mooy ëppale limu député pexe yu ne président Macky Sall ak nguuram def ko fi dem annuler liste titulaire bu coalition bi am moo ëpp doole ci opposition bi mu Yewwi Askan Wi dem fexe ba listam yi mu waroon a présenté
ci région de Matam ak sax yeneen gox yu bari mu fexe ba nasaxal ko ba présenté wuñu ay candidat ci élection locale yi jaay fa doole deflu ay recours ay préfet yu nekk fii ci Sénégal à travers le ministère de l'intérieur def lu leen neex ci élection yi teewul limu maire yu bari sénégalais yi jox ko opposition bi ñu ñëwaat ci élection législative yi mu jaayati doole fexe ba liste titulaire Yewwi Askan Wi mu fexe ba bokkul yooyu yëpp président Macky Sall def ko fi teewul sénégalais yi voteel ñi nga xam ne ñoom ñooy suppléants yi ñu voté leen voté boo xam ne voté bu mucc ayib la loolu lépp am fi ba nga xam ne tey jii li ëpp ci député yi ñi ngi bokk ci opposition bi nga xam ne ñoom la sénégalais yi gis ni dooleel leen mooy tax ñu am assemblée bu baax loolu bi mu amee ba léegi président Macky Sall nekk ci ay pexe pour loolu sénégalais yi décidé mu ne kenn du ko fi doxale ci assemblée nationale bi defi pexe moom ci listam ba dugal fa ay saagakat ak ay nit ñoo xam ne respecté wuñu kenn Yewwi Askan Wi ak opposition bi de manière générale yóbbu à l'Assemblée nationale ay député yoo xam ne kenn xamu leen waaye tey bi assemblée bi commencé di def plénière am nga xam ne ci la ñuy découvrir xar kanamu député bu ci nekk ñëpp gis ni député Yewwi Askan Wi surtout ñi ngi wane xarañte ñi ngi def ay intervention yu am solo moment yoo xam ne ñen jàkkaar lool ci pouvoir bi seeni député ay saaga lañ fa nekke ak di wane ak réewande loolu lépp bu amee kon opposition bi waruñoo nelaw mooy président Macky Sall comme xam na ne amul majorité à l'Assemblée nationale te bi mu amul majorité à l'Assemblée nationale dafa taxawoon sax ne mën na gouverner par ordonnance daan ne moom mën na taxaw assemblée bi su taxawee ne d'accordul moom mu foqarti li mu bëgg a def jaay doole jël ordonnance daal di def li mu bëgg a def comme ni mu ko yàgg a def fee parce que moom dem na fi sax voté ca Fatick ak sans carte d'identité jaay doole ñu ne ko mënoo voté parce que pour nga voté foog nga présenter sa carte d'identité mu taxaw ni moom du ko présenter day voté jaay doole voté ci nguuru président Macky Sall la ko defee ci nguurug Abdoulaye Wade plutôt la ko defee moom Macky Sall moom ci jaay doole rek la mos a nekk xëy na nag ñun sénégalais yi sunu xel fàttu na bañ fàtte lu bari lu mu fi defoon bi muy nekk ci nguurug Abdoulaye Wade ba tax ñu yaakaaroon ne démocrate la ku bëgg réew mi la koo xam ne la gëm na état de droit ba ñu dénk ko réew mi waaye tey jii ku ci nekk boo wéetee sa ruq di nga xam ne bu fekkee bokk nga ci ñu ko voteeloon juum nga ndaxte tey la ñu yaakaaroon ci moom lépp furaas daal di xëddeen tey nekkewu fi leen du dinu jaay doole ak di jël police bi ak gendarmerie bi nga xam ne sunu kaaraange moom moo tax ñu nekk fi ñu jël ci comp ci sunu alal di leen ko faye ay salaire ak di leen jox ay jumtuwaay pour ñu gën a mën a ñoŋal sunu kaaraange moom président Macky Sall kon tas na yaakaaru sénégalais yi léegi nag opposition bi li ma leen bëgg a wax mooy yéen wone ngeen ni yéen a gën a xarañ yéen a gën a taqe ci assemblée nationale bi yéen a ngi def ay intervention yu bari yoo xam sénégalais yi ñu ngi ciy gis seen bopp yéen a nga fay taxawal sénégalais yi pendant que ñi ngeen jàkkaarloo ñi ngi saaga sénégalais yi ak di wane ak arrogance boo xam ni arrogance bu jéggi day wala ba ñëpp commencé nañ jéppi léegi nag malheureusement ngeen def ay erreur yoo xam ne war leen ko woon a def ndaxte ndaw su réew soosu nga xam ne man du ma tudd turam bi mu taxawee di gaaruwaale ak kilifa diine gu fi nekk naam kilifa diine googu fi nekk dafa jiite ab parti politique man dama gëm ni wax jam wax war woon a jar sax ñuy def ay conférence de presse wala ñuy taxaw di ko tontu wala muy wane ak réewande ci assemblée ba sax ba ñuy jàppante ak moom parce que jaru ko li nu bëgg ñoom camp bee nga xam ñooy jiñ nit ñi da ngeen a bëgg a taal réew mi ñoom ñoo bëgg a taal réew mi parce que ñoom la taal réew mi arrangé ginnaaw bi ñu luubalee alalu askan wi ci boor ba ñu bokk ci ñoom ñu bari ñu jàpp leen ñu luubal alalu réew mi ñu def fi njombe bu nekk ci réew mi xam ne ëllëg bu leen fi keneen koo xam ne si ci dëgg la ko nar a teg wuutoo bu leen làqul musiba nar na leen dal te ki nu tiit ni bu jëlee réew mi bu ñëwee du leen làq kon ñoom ñëpp daanu gàddaay daw xam ne leen fi def ay njombe la yoo xam ne buñ ko leeralee musiba dal seen kaw
ñoo tax ñoom fi mu toll nii dañoo tiit ba taal réew mi doog moo nekk seen xel yi parce que bu ñu demee élection ñoom wóor na leen ni seen candidat biñ nar a teg 2024 opposition bi bu tegee candidat am da koy wulli surtout candidat bi nga xam ni ñëpp xam nañ ni moo ëpp doole ci opposition bi bu demee candidat bu ñu mën a teg ci kanamam da koy wulli yu metti loolu lañ xam moo tax ñuy jaay doole. léegi nag loolu boo ko xamee ci nit ki mu wóor ko ni moom candidat am bii nekk ci réew mi ñaari yoon ñu fal ko fi moom mënatul a nekk président de la république au delà de 2024 mënta doon candidat moom président Macky Sall loolu xam na ko. article 27 bu constitution bu Sénégal moo ni kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo te moom ayee na ñaari yoon yu tegaloo kon lii lu leer naññ la te moom xam na ko moom président Macky Sall te wóor na ko ni candidat bu mën a teg candidat bi ëpp doole ci opposition bi lu candidat yi gën a bari moom moo koy arrangé buñ demee deuxième tour mu gagné ko loolu leer na ko nañ moom président Macky Sall ndaxte information yu bari da koy am ndaxte moom moo yore service de renseignement yëpp moom la ñuy leeral li Sénégalais yi gëm te service de renseignement yi ñu wax ko ñu bañ ko koo wax moom président Macky Sall xam na ni Sénégalais yi dañoo dañ ci moom Sénégalais yi dañoo doyal ci nguuram ndax jaay doole gi dafa ëpp Sénégalais yi sonn nañ bu ñu añee duñu reer ba noppi ñu teg ci di leen jaay doole kon moom wóor na ko ni Sénégalais yi doyal nañ ci nguuram mënatu leen a jiite lii ci des sax ci diggante bi fii ak 2024 Sénégalais yi buñ koo ci waxal mën la wax dëgg yàlla gudd na lool waaye nan ko muñ rek ndaxte naam am ata des waaye nan muñ rek ndaxte moom dañuy abal waa léegi nag moom comme xam na ni kaay leen kaay jiite ñu moo gën a neex kaay leen ma jiite leen léegi nag te Sénégalais yi ñoom fi mu toll nii dañoo doyal ci moom kon mënta fexe ba Sénégalais yi li nu jël décision ni moom dootu leen jiite 2024 loolu Sénégalais yi dellu ci ginnaaw loolu mënta nekk kon nag moom moo tax day defi pexe pour réew mi jaxasoo andi ay jafe-jafe ci assemblée nationale bi pour man faa am ab majorité tegal ndëgg sërëx opposition bi pour ñu xeex ak moom wala ñu xeex ak ay nitam ci biir assemblée bi jël ndaw soo xam ne moom leer na ko ne bu dee daa ëmboon na moom mu dem taxaw di jéem a song ay góor di leen jéem a toroxal ba góor ña fayu naam bu doon man jàpp naa ne enjeu yi fi mu toll jarul woon sax di duma parce que jaru ko d'abord loolu lañ ca bëggoon mooy wane ni ñii ay toroxal jigéen la ñuy def alors que ku jigéen kaa tooñ mais it lañ ca bëgg mooy provoquer la bu ko defee jéem laa téye ab diir boo xam ni majorité bi opposition bi amoon day wàññeeku parce que ñoom ka doon jiite seenub liste sax ci élection législative yi bàyyi na ci ñoom ñëw ci opposition bi kon léegi amatul majorité kon nag léegi loolu lañ bëgg ci diir boo xam ne daañ mën a voter seen loi yu leen neex gaawantu jàllale yi mu bëgg a jàllale bala mu leen a génne parce que leer na ko ne mun leen téye ci kaso bi parce que ñoom député yooyu dañoo nekk assemblée di jàppante te loolu assemblée yi ci àdduna bi yëpp day amee jàppante ça ne veut pas dire que nag man damay rafetlu di xeex ci biir assemblée nationale parce que jàpp naa ne assemblée nationale xel ak ay xalaat moom moo fa war a jib waaye ay xeex ak yooyu waru faa jib waaye nag assemblée nationale yàgg na am jàppante te amul benn problème Macky Sall nag bi muy teg assemblée nationale bii la wone woon boppam ndaxte ca bis ba mu koy teg jël na ay contingent wu gendarme dem dugal leen ca biir saalu assemblée nationale ba ñu taxaw fa di imposer lu leen neex di bàyyi député yi nga xam ñoom ne ci nguur gi ñuy def lu leen neex képp ku nekk ci opposition bi def loo xam ne sax parfois règlement intérieur u assemblée nationale may na la ko ñu ñëw di la jaay doole kon nag loola moom lay wéyal actuellement man li ma gëm ci coow li nga xam moo am assemblée nationale mooy député opposition bi ñoo war a muus parce que yéen wane ngeen xarañte ba pare ñëpp xam nañ ni député opposition bi ñoom ñoo gën a taqe parce que bu ngeen dee def seen intervention macha allah ci domaine bu ngeen mënti nekk da ngeen ko maîtriser beneen côté bi nag ñoom nekke wuñ fa lu dul xastaate ak naan ay yéen da ngeen di dem Sweet Beauté di wax ak koo xam sax nekkul ci assemblée nationale ba di poser ay actes yoo xam ne assemblée nationale bi du mën a dox loolu lépp bu ngeen ko gisee kon xam ngeen ni ñoom dañ leen doon provoquer nit ki nag bu lay provoquer olof yi da nga koy appliquer li olof yi wax olof yi dañ ni kuy tëru kuy teggee ci aay bu ngeen xamee ni ñii kat jaxase carte gi dong lañ bëgg di leen provoquer jël ay nit ñoo xam ni xam nañ ne bu ngeen leen laalee
ñu mën a am fuñ sukkandiku wax ni yéen da ngeen di toroxal jigéen wala da ngeen di toroxal nit ñi wala da ngeen di jaay doole et cetera di leen jéem a tuumaal loo xam ne dara du ci dëgg kon boo xasee xam ne nit ki loolu la bëgg da ngay teggi bu la songee nga taxawee ne naam lu jafe la waaye moytu koo xam ne yaa ko ëpp doole parce que actuellement assemblée nationale bi opposition baa fa ëpp doole ci lim opposition bi moo fa ëpp doole ci ay xalaat parce que yéen li ngeen di wax sénégalais yéen koy dégg yéen a ngi wax jafe-jafe sénégalais yi ci assemblée bi kon nag man li ma jàpp mooy dem di tontu koo xam ne day jéem a xotti worma ab sénégalais bu mu mën a doon wane ak réewande kooku jot a tontu man gisuma benn importance bu tax débat bi ñu installé ci gaaruwaale boobu ñu gaaruwaale sëñ Moustapha Sy man jàpp naa ne jarul woon lii lépp parce que nag réew mi moom dana war a teg lépp ci yar nag loolu laa gëm politique du tee ku ci nekk jox sa morom cër waaye comme politique gu Sénégal noonu lay doxee képp ku fi nekk politicien wala ngay wax sax ci réew mi même boo nekkul politicien da ngay fekk ak nit ku tekkiwul dara fële ñëw di la xas ñëw di la saaga di xotti sa worma kon loolu yàgg na fee am kon man pour man loolu waru woon a jar ñu mobiliser vraiment effort yi ñu def yëpp ak li ñu dajale yëpp pour di tontu koo xam ne jaru ko parce que li muy def dañ ko koo defloo ak ndëgg sërëx la guñ doon tegal opposition bi te opposition bi encore une fois li ma leen di conseiller mooy bu ñu dugg ci loolu yéen yàlla may na leen ndam ba pare ndaxte sénégalais yéen lañ àndal guléet depuis 1960 ñu gis opposition bu Sénégal amee nii doole ci assemblée nationale kon yéen sénégalais yi jox nañ leen doole ji nit nag boo xasee yor doole ji koo xam ne moom wax dëgg yàlla xol bu jeex lay àndal bés bu nekk bu la bëggee provoquer bëgg laa jaay doole parce que day utiliser l' appareil d' état wala bu utiliser wul appareil d' état bi day wane ak réewande man jàpp naa ne kooku waroo ko caa topp waroo jox benn importance li muy def kon bu leen juum taxaw leen fi ngeen taxaw sénégalais yi ku leen di seetaan actuellement yéen ci assemblée bi yéen waa opposition bi day gis ni yéen question yi ngeen di poser moo gën a intéressé sénégalais yi li ngeen di wax moo ñor sénégalais yi kon nag yam leen ci loolu jarul ngeen di daanu ci benn piège bi leen di tegal naan di la provoquer pour que nga ñëw dóor leen wala leneen bu ko defee ñu mën caa profité pour wàññi majorité bi ngeen yore à l'Assemblée nationale ndaxte ndaw si man duma ci dugg ci li muy jéem nii ak ñim àndal gis naa ay médecin gynécologue yu tontu recadré wax li am ni certificat médical boobu ñu ko bindal moom ndaw si wax ne day waaj a tuur ëmbam ndax leen ko dóor ak lim jàppante assemblée nationale ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey ak médecin bi ko def nee nañ manipulation moo ci am dañuy jéem a manipuler te la ñuy wax dëppoowul ak li nga xam ne ñoom nee nañ loolu lañ loolu lañ jàng ci gynécologie kon nag loolu doy na tontu ay tappalekat lañ mosuñ cee jóg nag ñun nag comme niñ ko waxe bu ñu xëyee suba ba ngoon di lal ay tappale ñun ñu fanaanee lalli tappale yi ak kàcc yi lal dëgg ndaxte réew mi bu ñu dul waxante dëgg ci musiba lañ jëm kon nag yii yëpp ñuy jéem c'est parce que danoo jaaxle xam nañ ni sénégalais yi bàyyi nañ leen nguur gi 2024 ci kàttanu yàlla bu dee bëgg ñoo taal réew mi dañ koy abale jox keneen koo xam ne sénégalais yi ñoo koy tànn waaye du ñoom ñooy imposer leen neex yii mooy seeni jafe-jafe te comme tiit nañ ndaxte liñ fi luubal ci réew mi bari na kon nag léegi bu leen nit ñi topp encore une fois opposition bi je vous appelle à la sérénité à la maturité ngeen xam ne yéen a yor doole ji sénégalais yéen lañ àndal yéen lañ jox limu député bi ëpp ci assemblée nationale yéen a ëpp ay xalaat yu baax pour réew mi yéenay wax jafe-jafe sénégalais yi kon nag loolu rek doy na ndam nit nag yàlla du la fayul ba noppi ngay jéem a fayul sa bopp ñoom lañ doon wax lépp ak liñ leen def yëpp ci élection législative yi yàlla fayul na leen jaar la ko ci sénégalais yi ñu voté leen massivement ngeen ëppale limu député à l'Assemblée nationale kon nag bu leen nangu ñu leen di divertir parce que Sénégal aussi ku fi yëngatu ci politique ñu wax la lu ñaaw wala ñu jéem a xotti sa worma loolu du fi lu bees ak koo mën a doon am na sax ay kilifa yu fi nekk demuñu dikkuñu politique ñu defuñu dara te bés bu nekk ñuy xawi seen sutura ci média yi di xawi seen sutura ci réseaux sociaux yi te choqué wul benn sénégalais du yoon waaye kon jàpp naa ne
bu ñu xoolee ci loolu rek man pour man li nga xam ne ndaw soosu moom la wax jarul woon opposition bi di mobiliser li mu mobiliser lépp pour di ko tontu ndaxte olof yi dañ ne lu waay def boppam ba mu waxee rek la wax lu xeebu te ku wax lu xeeblu sa bopp kon nag jarul woon a tontu jarul woon a def lenn lu dul continuer ci liggéey bi nekk ci jafe-jafe askan wi bu ko defee askan wi gën a kontaan ci yéen incha allah bu 2024 ñu jébbal leen réew mi ngeen tegaat ko ci yoon bu ko defee ñu defaraat sunu justice ndaxte réew mi li fi nekk musiba la ñu defaraat sunu armée defaraat sunu gendarmerie defaraat sunu police defaraat sunu système sanitaire defaraat sunu jàng ak jàngale defaraat sunu mbay defaraat sunu càmm defaraat réew mi aaraat réew mi ba lii nu song nga xam ne ay programme yi góor jigéen sax ñu ngi koy jéem a dugal ci école bi nga xam ne lu ne ak yoon wu ne ñu ngi ko fay jaare di nëbbutu nag ak di làqatu waaye leen bëgg ñëpp xam nañ ko ndaxte dañ ne ku jël avance da ngay sëgg bëre boo jëlee alalu jàmbur nga dem dugal ko ci sam njàng jël sam njàng dénk ko ay waa bitim réew ñoo xam ñoo yore seen alal à travers le système des Nations Unies ñu dugal alal sa réew di la imposer ni nga war a jàngale say tout tànk lu ne mën nañ koo dugal ci sa biirum njàng surtout que yow ak ñoom yemu leen ay valeurs yu ngeen di incarner loolu lépp mi ngi fi am ci nguur yi nga xam ñoo fi am ces dernières années surtout nguur gi nga xam moo fi am mooy nguuru président Macky Sall kon nag ñun li ñuy xaar ci yéen député yi mooy ngeen am taxawaay boo xam ni wax dëgg yàlla dinañ continuer di am wax dëgg yàlla mbégte ci li ñu jëloon suñuy xob jox leen ngeen ëpp lim ci assemblée nationale. kon encore une fois li may demander opposition bu Sénégal mooy ndëgg sërëx yi leen di tegal yëpp c'est parce que nguur gi dañoo tiit jaaxle nañ fi ñu leen doon kar yëpp nasax na kon nag léegi li leen dese mooy déstabiliser assemblée nationale pour mën a jàllale loi yi bëgg a jàllale parce que bi assemblée bi falo ba léegi xam nañ ni lee fa nekk ci li mu député ci opposition bi tappale yuñ fa andi ci projet de loi buñ fa andi ciy tappale opposition bi kenn du ko voté loolu la ñu xam moo tax ñu leen di provoquer pour mën a wàññi li mu député bu opposition bi bu ko defee ñu mën a xool ay pexe yu mën a récupérer assemblée nationale bi ci jaay doole bu ko defee mën a jàllale wax dëgg yàlla loi yi nga xam ni moom lañ bëgg a def ci seeni intérêt bopp mais pas ci intérêt réew mi beneen bi ma bëgg a àddu nag mooy actuellement ñun ñëpp gis nañ ni dossier bi nga xam ni depuis ñaari at yëpp moom moo lëmbee Sénégal muy dossier bi nga xam ni man maa ngi ko tuddee dossier Ousmane Sonko Macky Sall ak ay jegeñaaleem ñu utiliser ab xale bu jigéen boo xam ne ndeysaan man su ma ko xoolee dama koy yërëm muy soxna su tudd Adji Sarr ñu koy manipuler ndaxte ab leader lañ am boo xam ni jaar nañ ko fu ne dem nañ xool fa mu doon liggéeyee gisuñu benn dërëm bu mu fa luubal ñu càmbar ko boor bu nekk xool ndax am na alal jun ko mën a taqal amuñu ko ñu dem ba jéem koo dënge ak askan wi loolu mujj la sotti ñu jéem ko parce que biñ koy dëngale ak askan wi mooy tiital askan wi ni leen kii ab ibaadu la comme si ibaadu daa bon daan ni moom ay jabaram dañuy muuru daan ni moom amul sëriñ bi sëñ Abdou Mbacké génnee sunu sang bu tedd bi daa di fësal ni moom mooy sëriñam ñu bàyyi waat wax jooju teg ko ci suuf ñu dem ba mu neex leen ñu taxaw di ko jiñ ab rebelle nga ndax lim dëkk Casamance te ñëpp xam ne ñoom léegi ñoom sax seen DIRPA boobu nga xam mooy rek seen communication wax na ni Casamance rébellion bi jeex na loolu ñoo def seen communiqué wax ko ca weer yeenu génn wax dëgg yàlla ñu koy sant yàlla parce que réew mi jàmm rek lañ fi bëgg ginnaaw bi ñu ko jiñee loolu ñu taxawati daan ni dañ koy jiñ ni daa siif jigéen daa di wut ay pexe yooyu yëpp ñu koy def jaarale nag siif googu ci xale bu jigéen boo xam ne ndeysaan nekkul ak ay waajuram ñu xam ne dafa fragile et que buñ ko utiliser liñ bëgg mën nañ koo am loolu lu méttee métti la ndaxte xale bu jigéen bi soo ko gisee depuis début bi ba léegi da ngay xam ne kii bu amoon i mbokk yu jël seen responsabilité
daan jël seen doom yóbbu ko ndaxte boo ko xoolee xool bi ci ku xam nit xam ni xale bu jigéen bii mi ngi ci jafe-jafe boo ko xoolee ni muy waxee ak ni muy comporté woo ñu dugal ko dans un milieu boo xam moom xamu ko nekk ak ay tappalekat yoo xam ne ci seeni intérêt ñi ngi koy manipuler pour am lu nu bëgg te kum ci doon sa doom wala muy sa sœur doo def loolu di xotti war ma jigéen di ñàkkal fayda jigéen nga xam ne jigéenu Sénégal yëpp dañoo waroon a mobiliser wax ni li ñuy def Adji Sarr day ñàkkal fayda jigéen day xotti war ma jigéen ñoom it ñuy toog di seetaan naam dugguñ ci accusation viol bi parce que ban ko déggee ñoom ñëpp xam nañ ne lii ay tappale la jigéen ñi kuñ fi mos a jiñ viol réseau Siggil Jigéen ak ñu mel ne moom dañuy daal di taxaw défendre la wutal lay avocat mais lii ñëpp xam nañ ay ab complot bu leer naññ la moo tax kenn dugg ci léegi nag ñu boole kook benn ñebbe ci cin fu mu jëm mu ànd ak moom ñu nekk di ko manipuler di jéem a yàq deru leader boo xam ne dañ koo ragal rek waaye defu leen dara loolu moo tax man depuis le début ma taxaw ni lii ay tappale la te la ma waxoon dara dañ ci depuis le début bokk naa ci ñi nga xam ni dama taxaw ni dossier bi dara nekku ci casting biñ def baaxul parce que kenn jël wax dëgg yàlla bu waxee lii tey bu subaa mu wax lee avocat biñ jël mu koy défendre amul niveau xamul dara dossier bu am sérieux kenn du ko ci dugal fii Sénégal ñëpp xam nañ ne li may wax dëgg la dossier tappale rek lañ koy dugal ak dossier politique avocat boobu lañ jël mu koy défendre am na nag beneen avocat boo xam ne naam man xamuluma ko dara waaye nag man jàpp naa ni avocat liggéeyam rek lay def waaye day wax dëgg yàlla dossier bii day ci buñ demee ba ëllëg jàpp naa ni mën na am lu mu ko yàqal ndaxte nit nag quand même xamuluñ ko woon di dugg ci yenn dossiers yi waaye nag comme liggéeyam nee nañ lay def ñi ngi seetaan ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam waaye daal kenn ki nga xam ne mooy xëri suba ak ngoon di saaga nit ñi ni mooy avocat ndaw si moom ku ne gis na ni moom ab tappalekat la te moom sax li muy jiñaate moom lañ ko njëkkoon a jiñ en 2012 mu dem France yàkkataan fa wala boog ñu jiñ ko yàkkataan wala agression sexuelle làmbatu doomu jàmbur ju tudd Kelly Montero ñu juge ko en France ba daan ko juróom benn weer yoo xam ne dañ ne ko boo fayee doo ko tëdd ba mu fay ba tax tëdd ko kooku moo taxaw tey naan day yàq deru jàmbur ba tax na sax ca confrontation bi ci information yi ñu jot ban ko génnalee jugement boobu nga xam ne moom lañ ko daan moom maître El Hadj Diouf daa daal di ñaq ba mouchoir yi nekkoon ca poosam yëpp mu daal di koy fompoo ñaq wa di rogalaat ndax tiit ndax xam ne dóor nañ ko ku kaw waaw kooku nag mooy ànd ak xale bu jigéen bi di ko manipuler mais ña nekk ci seen ginnaaw du ñoom kese di ànd aussi ak ñoo xam ni dañoo dem wisaare seen carrière bitim réew ñibbisi fii nag di dabaatal ñooñ ñoo war xale bu jigéen di ko manipuler mu ne woo neey am nay vidéo te buñ demee devant le juge dina présenter vidéo yi ca jamono jooja ma ne waay vidéo yi yàlla na ñëw waay vidéo kay bu dee da ngaa jiñ nit ñi dalaa siif te fam la doon siife ñu ni caméra de surveillance amu fa ndaxte danoo paan wala kenn branché wu leen ñu ni caméra de surveillance yi doxul woon yow ca saal ba nga ko doon maase nga man faa ami vidéo yoo mën a wane mooy kon wut nga ay pexe naam portable lay doon wala caméra lay doon wala lu mën a doon daal wut nga say pexey bopp ba am ay image ay vidéo man leen loola bu ci xasee am rek kay mooy violé amul parce que violé amul waajal loolu mooy wax ji nga xam ne man dama doon wax ni mooy waxi dof boo nee am naa vidéo wax dëgg yàlla ci koo xam da nga koo jiñ dala doon violé ba noppi di la menacer de mort ba yore ba noppi yore ñaari arme te loolu sax ki nga xam moom lañ jiñ nee na moom nañ vérifier ministre de l'intérieur moom musta am ñaari arme benn arme kese la amee benn autorisation de port d'arme rek la yore moom mu ne ñaari arme loolu kay yomb naa vérifier nañu xool ci ministère de l'intérieur ndax am na ñaari arme wala amu ko loolu lépp mu wax ko ci ay tappale kon mu leer ni bu amoon ay vidéo
kon waajal bi day gën a leer waaye kum daan àndal mu koy jàppale taxaw ci télé bi ñëpp di ko gis mu ni ndaw si na wax sénégalais yi dëgg amul ay vidéo yorul dara bu ne am nay vidéo ay kàcci neen la loolu muy lu leer nañ te loolu laa mos a gëm man depuis le début que yoruñu dara ba dara booloo yow jiñ nga nit ki viol ne da ngaa yore ay vidéo yore ay problème ay lu garaaw a garaaw kenn ki sax ki ko doon dimbali tey ji ma nga ci assemblée nationale nekkub député wala am tamit beneen député boo xam ni moom it dàq nañ ko léegi waaye waxoon na ni Adji Sarr li mu yore buñ demee devant le juge lépp dina leer buñ ko waxee ñëpp dañ génn ci Ousmane Sonko waa léegi yow nga dem juge bi ci pendant toute la durée de l'instruction yow génnewoo benn preuve d'abord ci enquête préliminaire bi biñ lay enquête ne nga xam ne foofa mën nga faa génne say preuve génnewoo fa benn preuve bi nga nekkee ci juge d'instruction bi woo na la enquête la yow ak sa avocat ne la yow firnde bi ban nga am ci ne yow kii ngay jiiñ dalaa sàkku ci loo xam ne dalaa jaay doole andi woo benn firnde nga ñëwaat ñu ne dañ leen a war a boole yéen ñaar pour confrontation mooy dàggasante maanaam jéem laa andi pour nga dàggasanteeg ku jigéen moo tax ñi naan Sonko waxul ma neen Sonko wax na dëgg góor du dàggasanteeg jigéen surtout jigéen joo xam dañ koy manipuler rek moo tax biñ ko woowee mu ne moom du wax ak moom lan lay wax ak moom koo xam ne wóor na ko ni kii li muy def ni ay kàcc neen la waxi kasaaw la fa nar a wax léegi ñu koy manipuler ak di ko préparer ne ko boo demee wax ko lii jéem koo tuumaal lii waxal lee waxal lale waaw léegi yow kooku lan ngay wax ak moom loolu moo tax mu ni moom bi mu yeggee du wax ak moom bu ko ay avocat moom Sonko poser ay question mais tontu na leen andil na tamit juge bi lu am solo parce que Ousmane Sonko rapport interne bu gendarmerie boobu mu doon junj ci confrontation bi mooy ndajam dàggasante bi nga xam ne lañ ca bëggoon mooy xotti war maam ci koo xam ni sénégalais yi moom lañ yaakaar pour dénku seen réew en 2024 léegi moom Ousmane Sonko teg ci table ji dossier boo xam da koo junjoon ca ban ko woowee woo bu njëkk moom juge d'instruction bi mais bii yoon mu ni daa dem nag jël dossier bi jël rapport interne boobu gendarmerie deflu ci réunion général Tine moom la génne teg ci table juge d'instruction Maham Diallo ne ko rapport baa ngi nii mu leer nañ ni complot la du samay waxi gendarmerie la parce que gendarmerie ñoom ñoo def enquête bi te enquête boobu ku ne xam na ne Pape Alé Niang mii tey la tax ñu téye ko rapport d'enquête interne boobu donc nga tax ñu téye ko leneen taxul doon ca wax nag waaye document boobu donc moo tax ñu téye ko bu doon nag amul kenn du ko téye document boobu moom kenn werantewul ne gendarmerie moo ko deflu général Tine moo ko deflu ci biir rapport bi leer na ci nañ ni ancien procureur de la République Bassirou Gueye moo soppilu li nga xam ne moom mooy PV d'enquête préliminaire bi pour dugal ca luy taqal Ousmane Sonko ni leen lépp luy setal Ousmane Sonko génne leen ko ci rapport d'enquête préliminaire bi loolu muy lu leer nañ te général Mbeng moo ko wax moom mi nga xam si moo doon jiite section de recherche ni procureur Bassirou Gueye moo ko defloo que ni na taqal Ousmane Sonko lépp lu koy setal na ko ci dindi lii muy lu leer nañ loo xam ne ci rapport interne boobu la nekk sénégalais yëpp xam ko ci lu leer nañ léegi li am solo sax mooy nañ déclassifier rapport bi buñ déclassifier rapport bi maanaam ñu permettre ñu publier rapport interne bu gendarmerie boobu sénégalais yëpp jot ci comme lii daa nar a taal réew mi lu nar a taal réew mi kay ñu déclassifier ko moo gën bu ko defee sénégalais xam fan la dëgg féete bu ko defee buñ xasee xam dëgg fi mu féete dootul taal réew mi kon nag buñ bëggee di xuum tooloo xam ne nar naa taal réew mi ba tey jii ki nga xam moom lañ jiñ jël na rapport bi dem yóbbu ko jox ko juge d'instruction bi teg ko ci taabalam ni ko mi ngi nii lii nu may jiñ ay tappalay kese la ab complot la boo xam ne ñoom ñii ñoo ko tëgg te ma nga déparé ca Mamour Diallo mi nga xam ne moom Sonko dani ko da ngaa luubal 94 milliards mu dégg ne Sonko day maasewu maanaam day dem Sweet Beauté mu ne léegi nag kon naa ca profito tegal ko ndëgg sërëx ñu jiñ ko viol ñu tëj ko ci kaso bi comme viol léegi dañ ko criminaliser bu ko defee dootul génn ci kaso bi dootul tal 94 milliards yi sénégalais yi fàtte ko lii mooy deal bi mu dugal ca gorom gabi
jege ñaaleem yi mu ci mën a dugal mu dugal leen ci ñu ciy lim ñoo xam ne danoo nekk ci biir nguur gi wala seen soxna nekk ci biir nguur gi ku ci mel ni avocat maître Dior Diagne moom nga xam lim nañ ko ci te kenn nangu ko woo am na sax ñu ni jugement am Diallo woo na ko mu ni man du ma dem ci ay juge d'instruction boo xam ni man du ma ko ñuy woo man Dior Diagne parce que comme ci camp wu kumba am nday bi laa bokk parce que réew mi daa am kumba am nday ak kumba amul nday moom nee na ci camp wu kumba am nday bi la bokk kenn du ko woo loolu moom information bu circulé la mais bu fekkente ni tamit information bi wér na wérul li am solo mooy Dior Diagne comme lim nañ ko ci ñoom ñu dem moom ak Gabi devant le bâtonnier mooy ki jiite avocat Sénégal yi ñu tuumaalante fa ñoom ñaar ku ci ne ni sa morom yaa bind plainte bi nga xam moom la Adji Sarr déposé section de recherche ku ci nekk ni sa morom la ñu dem ba sax waxante ci ay kàddu yu ñaaw ñoom ñaar te ñoom ñaar ñoo bokk camp moom Dior Diagne moomu doon envoyé SMS ab avocat far juum envoyé ko maître Bamba Cissé loolu lépp am ci ku mel noonu ñu ni moom moo bind plainte bi mu ni non collègue am bi moom moo ko bind te ñoom ñaar ñoo ñëpp amu ci kenn koo xam ne am nga lu tax nga war a mën a dugg ci dossier bu doon dossier jiñante da nga maa siif ak siifuma la waaw léegi kon léegi te Dior Diagne moom kenn woowu ko kenn du ko woo parce que moom soxna ministre de l'intérieur la xam nga loolu rek déjà wane na ni y a problème Mamour Diallo ñu war koo woo moom mi nga xam ne am na audio 18 minutes am boo xam dafa fuité ñu enregistré ko ki ko enregistré kan la Adji Sarr ci boppam moo ko enregistré muy faylu ay ventilo ak di tëjlu ay buntu ñëpp di ko dégg mu leer nañ ñu ne long ba mu tëjee buntu ba ak ba mu fayloo ventilo ba ak faylu téléphone am pour kenn dootu ko mën a woo mu ni bàyyi leen mu ne ko ndaw sam nekkal macro ba ne ko ñu ngi leen di bàyyi yaak Adji Sarr waaw léegi lan lañ doon def ban fay lamp yi fay ventilo ba fay téléphone ba mu des fa mook Adji Sarr kese lan lañ doon def loolu lépp ñu war ko mën a leeral ñu jiiñ ko moom Mamour Diallo ne oto moo dem jëli Adji Sarr ak moom Mamour Diallo moom ak Gabi ñoom ñoo doon woo gynécologue bi loolu lépp am ci dossier bi nit ñi nekk di wër-wëral ak di layam-layami mu leer nañ ci rapport bi nga xam ne moom mooy PV bi nga xam ne moom mooy pièce maîtresse bi parce que nit boo ko jiiñee siif li ci ëpp solo ci li nga ko jiñ siif mooy certificat médical boo jiñee nit ni dalaa siif pièce bi ci am solo mooy certificat médical bi nga moo war a firndeel ni siif nañ la wala siifuñu la ndax xotti nañ sa yére ndax gaañ nañ la ndax sa yaram xoseeku na ndax sa awra yegg nañ ci et cetera certificat médical boobu wax mu leer nañ ne Adji Sarr mii ñu ma andil ñàkk na ndawam bu yàgg ba noppi moom Adji Sarr moom ci boppam kenn awra ku góor duggul ci biir awraam te moom ñàkk na ndawam bu yàgg mu wuute lool ak moom Adji Sarr li mu wax ci conférence de presse am te mu koy weddi parce que moom moo ne ci benn conférence de presse am Sonko xool ma ne ma yow mii Adji Sarr ni nga feese benn góor du ma jiitu ci yow maanaam kon dafa vierge loolu lay wax foofu te moo la gën a xam ne ay kàcc neen la kon nag loolu lépp mu am fi moom Adji Sarr ci ñi nga xam ñoom ñooy témoin ci mbir mi yëpp maanaam ñi nga xam dañ leen a woo pour ñu wax lu xam ci mbir mi mooy kam àndaloon di maase Sonko muy Mama Ba Aysata di ka nga xam ne moom mooy borom këru ki moom salon bi comme jabaram dafa amoon doom nekk hôpital Fann moom ñu woo ko ci enquête préliminaire bi mu témoigner moom ndaw si nga xam ne lim ci xam yëpp comme moom salon moom Ndeye Khady Ndiaye ñu wax ko mu témoigner ginnaaw moom bu ndoxataal yéen ko doon def ak li ñu ko doon proposé moom Ndeye Khady Ndiaye pour mu takkal Ousmane Sonko ak di jéem a foqarti doomam pour takkale ko ak doomam jam prématuré la woon pour mën koo dem yóbbu ko garde à vue di ko jiñ proxénétisme maanaam koo xam da ngay jaay ay jigéen yooyu yëpp procureur Bassirou Gueye def ko te kenn waxu ci. Mama Ba wax mu leer nañ ci enquête préliminaire bi ne Adji Sarr moo ma xool ne ma Mama Ba génnal may ñu maag Ousmane Sonko ñu wét te nga ne yow Ousmane Sonko dalaa yàgg a violé te da nga koo ragal te ay pistolet lay yore comme ni ma ko waxoon day tiire ci kaw di tiire ci suuf mais il faut que ñu respecter nit ñi xam ne réew mi ñun duñ ay dof fii sénégalais yi nañ waxante dëgg buñ dul waxante dëgg ci musiba lañ jëm. Mama Ba moomu donc wax ne Adji Sarr lii muy def ay tappale la ne biñ ñuy enquête ca
section de recherche benn moment maa ngi moom wéet nañ ma ne ko aji lu la dugal ci yii mu ne ko maman ba baal ma jox la 100 000 francs nga génn ci dossier bi nga daw kon ku ñuy violé ngay maye xaalis pour ñu noppi ci koo xam ni sax avant jour ba ngay wax ne violé lañ quelques jours avant ou une semaine avant ci rapport d'enquête préliminaire bi leer na nañ que yow te sénégalais yëpp yore nañ ko seen téléphone kooku du lu ñuy werante yow ñu ngi la doon waajal ndaxte ñu ngi la doon yónnee ay reer yu jógee ca hôtel résidence Mamoun di la yónnee koo xam ne moo lay andil ay fruits ñu lay engrossé maanaam di la yafal pour que nga mën a dékku viol biñ lay waaj a violé mais réew mi il faut ñu waxante dëgg lii lépp am ci nga pare wooteel sa bopp dem déposer xaalis bi ki doon Marcel de fay ñu laaj la nga ne non amul benn problème ñu woo ab gynécologue boo xam si quelques jours avant bis boobu moom ñoom ñi comploteurs yi woo nañ ko ne ko ndax di nga fi nekk tel jour parce que daa am ku ñu war a violé te ñu ngi koy waaj a violé yow bu ñu ko violé yow lañ koy andil yow Alfousseyni Gaye pour nga seet ko mais loola naam waxe wuñ ko noonu parce que neewuñu ko moom dañ lay andil ko ñu violé mais dañ doon vérifier ndax mi ngi fi parce que su fi nekkul parce que xam nañ ne loolu pour ñu mën koo defloo n'importe quel avocat dañooy n'importe quel gynécologue du yomb ñuy jéem a xool ko am seen jegeñaale parce que ñoom danoo am relation personnelle ak docteur Alfousseyni Gaye mi nga moom lañ yóbbul Adji Sarr waa ñu waajal ko ba mu wóor leen dina fi nekk parce que su fi nekkul buñ ko yóbboo ci beneen gynécologue rek du yomb ci ñoom léegi ñu waajal loolu lépp di ko wax ne ko ndax di nga fi nekk mu ne man dinaa fi nekk voyagé wu ma maa ngi fi ñu woo ko pour ne ko kay jël si ko yóbbu ko visite ko ndaxte Adji Sarr booba kàcc na leen parce que ñoom xam naa ne bu ñu wéetee daan mere Adji Sarr parce que Adji Sarr kàcc na leen parce que da leen a gëmloo ne waa ji yegg na ci man parce que jigéen ju ñu yegg ci yow fasaase boo yeggee ci médecin bi bu la xoolee nga xam yegg nañ ci yow mais médecin bi moo ne kenn yeggul ci moom kon jàpp naa ne man Adji Sarr bu leen waxoon dëgg ca biir oto boobu nga xam moom la ñuy jëndee Mamour Diallo moom oto bi su fekkoon te ni moom yeggun woon ci moom kon ca oto ba comme ay góor nga fa daan ci ni ma leen xamee ci seen i tappale daan fexe ba ab góor sëy ak moom foofu bu ko defee bu ñu demee sax daan ne médecin bi dana bind ne rapport sexuel am na mais naam loolu sax doon woon doy pour ñu wax ndax violé nañ ko wala violé wuñ ko mais kon au moins daan nañ am dara luñ sukkandiku mais ñoom amuñu dara yow nee nga da ngaa ji ñaata yow dara yoroo certificat médical buy wane dañ laa violé wone woo benn sele amoo sele xanaa sele sax lu mu gàtt-gàtt nga am ko moo tax ñuy tappale di nuróole Sitor Ndour ak Sonko ma ni ñi ñoo bëri tappale Sitor Ndour ñu yore ay sele am ordonnance bu ñu bindal xale bu jigéen pour bañ mu ëmb et cetera am audio boo am si moom da cay négocier pour ñu bàyyi ko pour ñu nëppal mbir mi mu sedd moog yaayu xale bu jigéen bi xale bu jigéen ba am 16 ans maanaam la ca nekk ci jafe-jafe benn guddi la fa liggéey nga def ko li nga ko def loolu lépp nekk ci dossier boobu ñu koy jéem a taqale dossier boobu yow amoo benn sele amul dara loo xam mën koo joxe xanaa naan ay non yaa ne ma sama jabar mba may génn ma nga sol robe bu rouge ba tey sax jàpp naa looloo tax ñu sol robe bu rouge bi pour nit ñi daan ne robe bu rouge de tuddoon nañ ko ci wala dara alors que yooyu yëpp ay tappalay kese la ñii boor boo ko jëlee ñu nekk ci ay tappale yu leer moom Adji Sarr mu wóor ko ne dañ koy manipuler mu leer nañ Mamour Diallo wax ci audio bi fuité woon na ko aji muñal tuuti rek léegi ñu def procès bi ñu defaral la passeport nga tukki mu leer nañ ni c'est un complot Sénégalais yëpp gëm ni complot la nga xam ne dossier bi waru woon a génn sax section de recherche la ñu waroon a boucler dossier bi ñu seetaan ba jaay doole ab capitaine dàq ko ci liggéeyam ndax tout simplement dafa bëggoon teg lépp ci yoon jaarale ko yoon ñu ne ko doo ko fa jaaralee yoon mu daw parce que bu dawul woon tey jii xëy na musiba mën na koo dal muy rawale boppam daw dem Touba daw wax ni moom il craint pour sa sécurité wax ne ñu ngi may topp tiit ba tey jii ñu dàq ko ci liggéeyam ci jaay doole te pourtant rapport interne boobu nga xam ne moom la Ousmane Sonko déposé ci tableau juge d'instruction bi wax na mu leer naa ñu ne capitaine Touré amul lenn loo xam ne mën na koo takkal ci mbir mi nga xam moom nee na moom déjà génnewul PV bi mais PV boobu nit ñëpp yore mooy PV bi am ñuy tappale naan non léegi PV bi c'est à titre de renseignement ak loolu liéwul le juge waxi tappale yow ñu seq ci mbir mi yëpp mu leer nañ ba ca gendarme Rijal ma fa nekkoon nga xam ne moom lañ jëloon pour mu sol yére Baye Fall di réeral nit ñi pour mën a am ay information jox leen ko moom sax dem na ba wax dëgg gi ba tey jii moom it daw na xaw ma dem na yoonam
loolu lépp am ci amul benn élément bu baax pour ñoom amul côté boo xam ne am nañ dara ñu tax sax temps yi la di fi jékkati ay test ADN ma ne non ñii ñoo bëri tapale test ADN noo koy waxee ci ko xam da nga koo jiñ viol te yow nee nañ la certificat médical bi nee na séq amul certificat médical bi ni séq amul léegi lu ñuy doyee ci test ADN viol mooy séq di viol mooy séq bu séq amul test ADN nu muy amee ñu xam ne loolu ay éléments de langage yu doon wax la ak di ko jaar la ci yenn journalistes yi nga xam ci complot bi lañ bokk nga xam ne aujourd'hui une bonne presse est dans ce complot nga xam ne une bonne presse est dans le lobby qui est ici au Sénégal boo xam si dañu bëgg a imposer nit ñi loo xam ne sénégalais ànduñ ci mais loolu kan moo ko fii nangoo aujourd'hui nag réew mi suñu waxantewul dëgg ci musiba lañ jëm encore une fois dossier bi warul woon génn section de recherche parce que ay tappalay kese ci nekk na ma ko doon waxe ca début ba wax avocat bi ci nekk ne koy la ngay wax du dëgg fukki nit ak ñeent dee nañ ci tey dégg naa Adji Sarr ni moom bu tey doon démb du porter plainte ba fukki nit ak ñeent da ci dee loolu toute sa vie dina ko topp dina ko am dans sa conscience ñi doon wax naan ay Sonko yee fitna ay ñoom ñoo tax nit ñi dee mais Sonko dafa taxaw ne tan maa bëgg a jaay doole ay nitam ak ay jegeñaaleem ak ay partisans taxaw ne dañ ko bëgg a jaay doole kenn du ko fi nango waa réew mi ñoo làq Sonko te bala ñoo xam ne waa réew mi ñoo làq Sonko dossier bi nga xam ne dara nekku ci nañ ci jéem a wut benn pexe pour jéem koo xañ mu nekk candidat 2024 parce que ñoom li coow li bari yëpp 2024 dong nga leen intéressé nu ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 moo leen intéressé te loolu kenn du ko fi nangoo yow mënoo bokk parce que say mandat jeex na da ngay sëlmal comme na nga ko waxoon Abdoulaye Wade wala boo sëlmalul ñoo fekk la fa ngay jullee ñun la sëñ bi sëlmalal comme na nga ko waxoon Abdoulaye Wade moom it 2024 ci kàttanu yàlla day sëlmal bu sëlmalul ñu ne ko sëlmalal sénégalais ñooy taxaw ni sëlmal jot na léegi nga xam ne yow kon mënoo bokk nga bëgg a taxaw nit ñi di tiit sax ne yow da ngaa bëgg a bokk te yow mënoo bokk mu leer nañ ba noppi nag nga bëgg caa ñoqli ba teg ca sax koo xam ne deful dara war a bokk ngay xalaat un seul instant naan du bokk wala da ngay wuti pexe yoo xam ne moom du bokk kooku ko bëgg a def mooy réew mi fit na nga fi bëgg a andi parce que kenn du ko fi nangu dossier bii mënuñoo fexe ba empêcher ci kenn mu nekk ci candidat mënoo jiñ nit ki nga dem ci devant le juge d'instruction nga xam ne yow yaa ji ñaate yow yaa jiñ nit ki ne ko dalaa siif mu ñëw moom bu ko neexee mu noppi parce que yow la ñuy déglu yow miy jiñaate yaay andi say preuve nga ñëw andi woo benn preuve devant le juge d'instruction am ay tabalekat yu naan xëy na daan nëbb stratégie ban stratégie lay nëbb yow stratégie bi soo ko nëbbee juge d'instruction fa la ñuy instruire à charge et à décharge yow kay ki nga tuumaal xanaa war ngaa andi ay firnde yoo xam da ngay wane ni taq na mais yow li koy taqal nga ne yore nga ko te doo ko jox juge d'instruction bi mooy juge d'instruction bi non lieu lay def kon kay doo dem procès boo amee kay lu tax lu mën a justifier juge d'instruction bi jël benn ordonnance de renvoi pour ñu dem au tribunal pour àtte nga am ab élément ne nga buy wane ne dañ laa violé waa léegi kay da nga koy génn jox ko juge d'instruction bi bu ko defee mu versé ko ci dossier bi mu mën a nekk élément buy tax mu def ordonnance de renvoi mais boo versé wul benn élément c'est-à-dire mënoo jiñ nit viol mais andi woo benn preuve ba noppi di yaakaar ne day dem procès naan day xaar moom Adji Sarr ne day xaar un procès public moo lay wan ne ñu ko waajal ci communication bi xamuñu dara boo ko seetaanee da ngay am gàcce ay erreur de communication yi extraordinaire parce que boo nee dama réccu li ma def nii ba fukki nit ak ñeent dee ci ba mu jàng nga ne non moom moo rey fukki nit ak ñeent yi moom moo sooke fukki nit ak ñeent yi dee moom Ousmane Sonko mais loolu contradiction la ci sa communication te moom lépp da ngay gis ne dañ koo manipuler rek di ko waxal lii waxal lee di ko préparer pour mu def communication mais malheureusement moom depuis le début fu mu defee sorti rek catastrophe fu mu defee sorti rek dafay erreur de communication tey defatina erreur de communication parce que mënoo réccu ni yow lii yow yaa tax mu am ba pare daan ne ki ma jiñ ni moom daf maa siif moom moo tax mu am donc encore une fois boo bëggee wax contradiction yi mu def yëpp taxaw sax tey naan man bi muy justifier li tax mënul woon a jàppale kooku ko doon jàppale ci moom it bi ñu ko jiñee viol dane ko man yow lin la jiñ viol man tamit ma am koo xam ne dama koo jiñ viol moo tax mënuma ñëw di la jàppale wax ja bu fekkoonte ne jaar na yoon bu doon ku nu violé la danaan man dañ ma violé waaye doone dama jiñ nit viol loolu la communication laaj donc moom fépp fu mu defee sorti rek def na njombe parce que lii ñu koy defloo
wax dëgg yàlla ay tappalay neen la ay kàcc nag pour mu jub ba du am benn erreur boo koy layal ak a jafe kooku presque kenn mënu ko moo tax lii ñu nekk nii sénégalais bu nekk da nga cee war a àddu wax ne nañ arrêté seen caaxaan yi caaxaan faaxe nag wax dëgg yàlla nañ arrêté nag man dossier bi dama ne woon dootuma ci waxati parce que li ma ci war a wax yëpp wax naa ko ci leer na nañ ne ay tappalay kese ci nekk ragal ab leader xam ne bu demee 2024 da leen di wulli yu méttee ñuy wuti pexe pour éliminer ko yaakaar ne am nañ fu ñu jafandu mais loolu kenn du ko fi nangoo tey kenn du ko fi nangoo ëllëg lii mooy dëgg kon nag dossier bi nañ ko teg ci suuf xam ni juge d'instruction bi yow ki nga xam ne moom moo jiiñaate ne dañ koo siif andiwul lu benn élément buy wane ni moom jege nañ ko sax ba koy violer amul benn élément bu mu wane amul benn élément bu mu wane donc ñëpp ñu seq dossier bi dañoo seetal ki nga xam ne moom lañ jiiñ muy borom salon bi nee na ko Ousmane Sonko loolu mosu ko faa andi mosta xalaat ñëw foofu di jéem a seq dara ak kenn ci salon bi moom moo ko wax moom Ndeye Khady Ndiaye moom wax na ne dañ koo proposé xaalis pour mu taqal Ousmane Sonko mu bañ moom jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye nee na moom Adji Sarr biñ ko xoolee nu roowul ak benn yoon ak jigéen ju nu violé moom docteur Alfousseyni Gaye nee na Adji Sarr min ko présenté boo ko xoolee da ngay xam ni kii yorewul benn signe ko nu violé parce que bu ñu la violé da ngay stressé da ngay perturbé wu da ngay am ay problème yoo xam ni ku la xool sa xam ni kii am na problème waaye yow ñu violé la ngay cappi di jabbi taxaw ci kaw terrasse yi woote ñëw leen jël si ma li ngeen ma wutloo woon am naa ko et cetera wax dëgg yàlla nañ waxante dëgg nag lii moom képp kuy nitu dëgg da ngay xam ne arrêté ko moo gën parce que fi mu jëm du baax pour réew mi ay parents nag wax dëgg yàlla man jàpp naa ne su fekkoonte ni jël nañ seen responsabilité kon dañuy dem ni coppet seen doom yóbbu seen kër parce que man Sénégal musuma gis kenn kuñ fi violé te say mbokk làquñu la waaye ay jàmbur ak ay tappalakat ñoo lay làq li ma gëm mooy moom ay mbokkam bu dee seen doom ji yërëm nañ ko nañ dem jëli ko yóbbu seen kër c'est vrai que buñ ko yóbboo musiba am parce que buñ ko yóbboo day wax dëgg j'en profite nag pour wax ne man li ma gëm mooy MC Niass audio yi Adji Sarr di wax ni kenn violé wu ko audio yooyu daa war a génn parce que audio yooyu su génnee dina leeral lu bari ci mbir mi nag leer na ba pare parce que damay gis sax yenn presse tappalekat yi naan ay la confrontation pour lépp leer luy leer yëfi leer nañ bañ xasee wax certificat médical bi ba mu waxee ni ndaw si kenn yëgul ci moom booba la yëf yi leer booba la yëf yi jeex kon wax dëgg yàlla képp ku fi taxaw naan ay léegi bu ñu demee confrontation dana leer wala bu ñu demee procès dana leer tappale le juge d'instruction day seet li lay seetal yow min tuumal ak di seet li lay takkal moom la ñuy wax instruire à charge et à décharge bu paree mu xool li xel mën a nangu xool ni ndax man am naa élément yu tax ma yóbbu dossier bi tribunal ñu àtte ko moom mu signé mu décider daal di génne ce qu'on appelle une ordonnance de renvoi devant le tribunal wala mu ni gisuma benn élément bu ndaw si joxe buy wane ni kii kat violé nañ ko mu def ordonnance de non-lieu li xel mën a nangu nag comme moom ndaw si biñ ko nee waxal dañuy waxul ndax Ousmane Sonko waxul ma ne ko yow yaa ji nit kii violé na la yow kay bu ñëwee même bu waxul it yow waxal rek yow yaa ko jël ni da laa violé yow non seulement da ngaa war a wax waaye da ngaa war a andi ay firnde da ngaa war a teg ci table ji luy wane ne yow dañ laa violé yow wane woo lenn luy firndeel ni dañ laa violé ba noppi buñ la laajee nga ne man waxuma aw ma la may wax ensuite bind plainte boo xam si ay tubaab yi neex lan ca làkk ba viser ay article ñu lay làkk phrase bu simple ci français nga ne man jànguma français ku la ko bindal loolu lépp war na koo leeral yii yëpp daal buñ ko seetee xam ne ay tappale dong nga nekk ci dossier bi nañ bàyyi doomu jàmbur ji bàyyi stigmatisation bi nekkee ak jaay doole bi bu 2024 ci kattanu yàlla ku bëgg a nekk candidat nga nekk candidat bu ko defee moom mu nekk candidat comme déclaré na candidature am man nag déclaré gu ma sama candidature mais su ma neexee nekk candidat keneen ku mu bëgg it nekk candidat mais nguur gi tamit lañ doon wax waa PDS en 2019 ñoom it ñu wuti candidat parce que seen candidat bi mënta doon candidat parce que loolu la article 27 de la constitution bu Sénégal wax kon nag bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di dem ci élection yu leer nañ
ñu fexe ba ministère de l'intérieur du ko organiser parce que moom daa far bu ko defee ñu wut une structure indépendante bu organiser élection yi ñu defar fichier boo xam si dana wuteeg fichier bii fi nekk nga xam man wóoluwuma ko te sénégalais yu bëri wóoluwuñ ko bu ko defee ñu dem ci élection yu leer bu ko defee sénégalais yi tànn ku leen neex ak ku leen soob ak kun yaakaar ne moom mën naa soppi ak joyanti réew mi bu ko defee Sénégal jëm kanam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam